jullit yi taalibe yi dañ doon sàkku ci man ma leeral ko ci wolof ngir ñu xam li ma ci jublu. baydu jëkk yi dama ni xaala ibnu cheikhi al abdul faqir yursil faqid al ghali mansuur. walla wax ci baydu jëkk yi ma ni doomi sëriñam doomi soppeem doomi ab sangam jaam bu xeebu bu néew xam-xam gàtt àllu ba Mansuur Faal moo jóg di bind ci sunu ku cher kii nu ñàkk muy alxaaji Mody Diène nga xam ne daa génn àdduna di ko amaasal di ko tatakal di ko sargal ci liggéey bu rëy bi mu liggéeyal yàlla ba wàccub liggéey. laqad usritu bi naba'in mu'sifin ghayri saari na'yi siddiqin wa fil baari. gonte nañ ma ci xabaar bu metti bu tiis boo xam ni xabaar bu neexul dara la tàggeb sunu sang sunu xarit ka dëggu ci yoonu yàlla wa nga xam ne ni borom kóllëre gu rëy ga toppkatu yàlla ba waaju maandu ju jub ju gore ja ab tàggem lañ ma gonte muy xabaar bu tiis. kooku mooy kan ñu ne Mody Diène mooy Mody Diène mu'azzin bashiri mooy noddkatu yonent bi alayhi salaatu wassalaam al abari toppaakoon bu mag ba nga xam ne kuy jaamu yàlla ku ne moo la dàq jaamu yàlla kuy topp yàlla moo la dàq topp yàlla noddkatu yonent bi Mody Diène ab xabaaram lañu ma gonte ni génn na àdduna wàcc na ab liggéey. Mody Diène moomu nga xam ne daa taqoo woon ak jàkka ak minbar yi doonan jaamu yàlla di jëfal yàlla ngir yàlla kese rek. asilatal isnayni timisi asilatal isnayni maraxuk asilatal isnayni maraxuk altine la ne amal jaaru waat naa ci yàlla ni dëkkandoo yépp ci dëkkandoo yi gën la bokk moom Mody Diène mooy dëkkandoo bi gën ci mboolem dëkkandoo yi. te yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa waxoon ni kuy tànn na nga tànn dëkkandoo bala ngaa tànn fi ngay dëkk. waaw nit ku daan jàmmal ay dëkkandoom la ku amalan njëriñ société bi la ku leen daan yërëm la ku leen daan yër ku leen daan suturaal koo xam ne saa boo ko masaan seen bañam ngay jekk seen. kon dëkkandoo bu baax boobu noonu nga xam ne ci dëkkandoo yi gën la bokk moom moo génn àdduna. bayna al ansha ay ci diggante timis ak gee ci 20 fan ci muharram la génn àdduna. dëkkandoo la woon bu daa jëriñ nit ñi waaye daawul woon lore moom borom njëriñ la woon yu àndu woon ak lor. bis boobu mu génn àdduna mooy ban bis mooy bis bi ñu doon ñaanal Cheikhul Khadim radiyallahu anhu soppeem bu mag ba liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bis biñ ko doon ñaanal muy màggalu Daaru Xudus bis boobee ne ci lay génn àdduna. Sëñ Tuubaa moom nga xam ne mooy mbégum yonent bi di mbégum jaam ñi di soppeeb sëñ Mody Diène mii di doomi maam jaaratullahi Mariama Buso Ashakari santakoon yàlla ba. kon bis bi mu génn àdduna mooy yawma zikra rihlati habibil xadimi saari ibnu jaaratullahi Mariama Buso Ashakari. kañ la génn àdduna moom Mody Diène ginnaaw bi marqué ab empreinte am ci àdduna def li mu war a def wax li mu war a wax jaamu yàlla li mu war a jaamu yàlla liggéey li mu war a liggéey amaana bi ko yàlla dénkan doon ko jottali loo moom ginnaaw bi mu ko jottalee ba matal ci la wàccub liggéey. saayal abraar jaamu yàlla gaayu baax yooyu topp yàlla gaayu baax yooyu moom la doon dox nag gaañu baax ñu doon doxe la doon doxe nañ doon jaamoo yàlla la doon jaamoo yàlla ba am ngërëmul yàlla radiyallahu anhu. ma ni kii dem day di Mody Diène mooy ne amar rabbaani yu ku daan dimbalee ci yoonu yàlla la ku daan wommate ci yoonu yàlla la as-saadiqu ku dëggu la woon ci li mu ne gëm ko zul asraari borom mi mbóot la woon ndimmal la amoon borom mi mbóot la. laaxa daa feeñ moom Mody Diène rek samsan doonub jant c'est un leader
mbooloo moom masa dem moom du nëbbu day fes ci ñi fes la daan bokk ci leader yi la daan bokk ci ñi jiite la daan bokk ci ñay xalaat ak a doxal ak a jubal ak a jubbanti ci ñooñu la daan bokk jantum njolloor la woon maasam gi yépp doon ay weer mbooloo moom masa dem rek jantum njolloor la ci biir mbooloo moom ak mbooloom luñ mën a doon lu fa waay jàmbare bu ñëwee ab jant lay doon ci yow nga doon weer da lay suul waaw ci kuréel gu mu mën a dugg rek waaw tuniiru da daan leeral moom fu mu masa ne lamp la woon boo xam da daan leeral daan jubal da daan defare da daan yare da daan gindee wa toali da daan yëkkati kalimatillahi baatub yàlla bi di nodd la daan def te amuna ko woon xàjjeeg seen da farloo ci jumaay ak jàkk yàlla yi fa nga ko daan dégg muy yëkkati baatu hayya ala salaati di yëkkati kàddug yàlla googu ngir jëm yàlla waxtu wu ne la ko daan def boo demee daabaay da nga naan foofa rek la dëkk fa la daan nodde nga dem ak kër ma àllaa ji nga ni foofa la nga dem këri kaw ni foofa la nga dem jàkk kër ni foofa la fa mu mën a dem fu mu ñëw rek ñu ne ko acca mbir maam jàkk jàng noddal yaay borom loolee li ko may kon moo doon ak dëggoom tuniiru da daan leeral wa tooli daan yëkkati kalimatillahi baatu yàlla bi ni'mal amaaru dëgg-dëgg daal kii ci ñi dàq na dundal ñi gën a ci ñi daan dundal barab bi yàlla yi ak néegam yi ci ñooñu la bokkoon araahu maa ngi nii jàkkaarloo moom di ko gis munafisan mu doonoon ab concurrent mu saari an doonoon ku bar ku gaaw ay jéego ci yoonu yàlla lu baax lu mu daan dox da ko daan gaawe daaw ko yeexe xëyuran ku fiiran ci diineem la ak pas-pasam fii diinillahi diine yàlla ji da cee fiiran lool wa sabili ak yoonu yàlla muy lislaam moo tax dayinan ku aman diine la ku aman pas-pas la ku gore la woon ku yaatu la woon ku ëmbul la woon ku lewet la woon ku bari yërmande la woon waaye saburan ku mën a muñ la woon laa yey asu dawul yokkat wala yaxnutu dawul tayel ci lu baax dawul yokkat ci lu baax dawul tayel ci yërmande yàlla du ci yokkat du yokkat ci lu baax fi mashaari el xayri jaraaru foo ko fekk rek mi ngi dang-dangi di daw ci lu amal xeetu njëriñ foo ko fekk rek foo ko seen mi ngi daw ci lu am njëriñ mi ngi dox ci lu am njëriñ mi ngi dox ci farata ni wa aadaullahi wa diini xaayifan minu faraaru moo taxan noonu yàlla yi ak noonu diine yi ak saay-saay ak naafeq yi dañ ko ragalan Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu nee na waxay suma taqaf ilaakal ahad yaqafka min xawfika kullu ahad saa bu nit ki ragale yàlla boromam lu dul yàlla da koy ragal suñ moodu kon yal nañ ko yàlla fay radiyallaahu anhu ci ñooñu la bokkan fatihatun fi salawaati wal masajidi jidaaru tutla li zikrillahi al fardi fakkaaru njariñ gi fatiha am ak taxawaay bi fatiha am ci biir julli am ko ci biir jàkk yi njariñ loolu ak njariñ loolu moom la moo di jënn aman ci biir jàkk yi aman ko ci biir sàppi julli di ji daaru miir la woon boo xam ne bu dëgër la woon boo xam ne neexuta ñaaj tut la dañ ko daan jàng moom fatiha boobu di ko tudd li zikrillahi ngir di ko jaamoo yàlla ni jaamoo yàlla ci jàng fatiha ci julli di ko jaamoo yàlla ci jàkkee jumaa yi noonu lañ daan tudde moo di jënn ci barab yi nga xam ne ni barab yi ñu liggéeyal yàlla la fu ñu toll fakkaaru c'est un penseur ku aman xalaat yu rafet la ku juban ay xalaat la te ku ko balle woon ijabatan li kulli daawatin daa'iyan man naara naashitan shujaan li kulli asirin muyassira danga naan boo ko séeree muy ñëw danga naan man de sama ñaan nangu na képp ku daan ñaan ba seen ko moom danga naan man sama ñaan nangu na waaw ijabatan ñaan gu nangu la woon li kulli daawatin ci képp ku daan woote rek képp ku daan ñaan gu nangu la ci woon wa daa'iyan da daan wooteel yàlla ci yoonam bi
di encourager ay ndaw di leen boot di leen wommat di leen nàmpatal ci yoonu yàlla. ci ñooñu bokk na ci Mohamed Thiam da ko daan nàmpatal bu baax a baax ci yoonu yàlla nii nga war a doxee nii nga war a waxee nii nga war a defee du nee nii la génération nàmpatal na leen ci yoonu yàlla ba ñu bari doon ko roy ndeysaan ba ci ni muy nodde kon ijabatan li kulli daawatin wa daayan mannaara ab modèle la woon projecteur la woon boo xam ne ni fu mu gox bu mu dugg rek leeral foofa naashitan ku sawar la woon sujaan jàmbaar yi fakk tëdd la woon muyassiran li kulli asirin solution la woon ci képp ku ma sama problème rek boo gisee pa jën ni sama problème rek la da tabe woon lool ci poosam daan joxe ngir jëmi yàlla tabe woon ci ay xalaatam tabe woon ci dooleem waaye tabe woon ci manam ak li ko yàlla dénk jazaawullahu fi diini xayran waaw jazaawullahu fi diini xayran yàlla nañ ko yàlla fayal lim liggéey ci diine yàlla nañ ko yàlla fayal limu liggéey ci diine yàlla nañ ko yàlla fayal lim liggéeyal umma bi muy xeet wi xayran moom jëwriñ la woon joo xam ne foo ko fekk rek mi ngi dox ci luy jariñ nit ñi yonent bi aleyhi salaatu wasalaam waxoon na ni xayru xawmin xaadimu mbooloo moom mas a dugg rek moom fu ñu mas a ànd rek jàpp na ni moom moo leen war a servir kon xaadim la woon yàlla nañ ko yàlla fayal lim liggéey ci diine yàlla nañ ko yàlla fayal lim liggéey ci lu baax ci xeet wi lu baax rek la daan liggéey maa nabi ne ni yàlla fay ñim solo woon yonent yi wa siddiqina ak ñu dëggu yi wal Mustafa al wazara ak sëriñam ba suñ Mustafa njigéen ma nga xam ne mooy jëriñam ju mag ca xadara teew na tashia janazatihi keroog biñ koy waajal levée du corps teew na fa jamoon xafirun mbooloo mu takkoo foo sànni lay mu takk xadara teewe na tashia janazatihi levée du corps jamoon xafirun mbooloo mu takku waaw mbooloo mu dogu mbooloo mu takku mbooloo mu bari foo sànni lay mu takk dañ koy waajal ci jumaa ja kër maam alaaji ñu jàng alxuraan ja ba ñu def fi daaw ya ba ñu ànd ak moom oto yi def convoi jiiteeg ñoom wuti nasro lim liggéeyal yàlla fay na ko ci ngoon googu noonu waaye yàlla fay na ko ci bis boobu noonu waaye yàlla fay na ko ci wàccuwaay biñ ko wàcce mooy denc ko fañ denc sangam ba suñ Mustafa njigéen ma nga xam ne mooy kilifa ga al wazara baada tilaawatil furqaani wal fidaa bi lisaani tafsiri teewe ne levée du corps ba jël nañ jëmmam ji tedd ja jëmmam moom nasru ginnaaw bañ ko jàngale alquran ñaanal ko fidaawul ko bi lisaani tafsir Abdourahmane Gueye moo jàng xatmu ba waddu fi ne ñu dencees na ko waddu fi ne dencees na sang ba moo di jën fii nasru ca quartier bu ñuy wax nasru ca wetu sangam ba suñu soñjee waddu fi ne dencees na ko fii nasru ci quartier bu ñuy wax nasru on say rata thulathai takkusaani talaata bi jiwaaril Mansour ci wetu borom ndimbal ka yàlla dimbali ci wetu ka yàlla dimbali al Cheikh Moustapha Njigéen sangam ba suñ Moustapha Njigéen wasilatihi ki nga xam ne moo doonoon wasilaam di sëriñam al maghfuri ka yàlla jégal dencees na suñ Moodi Jenn ngoonuk talaata ginnaaw takkusaan ci wetu ka yàlla borom ndimbal lu rëy la suñ Moustapha Njigéen wasilaam moo nga xam ne ni boromu njéggal la lii mooy xasida yi kon allahumma salli ala sayyidina wa sallim yàlla barkeel noonu leen yàlla fay radiyallahu anhu yàlla jéggal ci xalimak Mouhamed Mansour Fall jëwriñu Xelkom kër Cheikh jàkkay kër Cheikh Thiès asalaamaaleykum wa rahmatullah le 8 septième mois
2026. الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. قال ابن الشيخ العبد الفقير يرسي الفقيد الغالي منصور. قال ابن الشيخ العبد الفقير يرسي الفقيد الغالي منصور. لقد أسريت بنبأ موصف غير ساري نعي الصديق الوفي الباري. لقد أسريت بنبأ موصف غير ساري نعي الصديق الوفي الباري. مودجا مؤذن البشير الأبر ملازم المنابر والمساجد عبد الجبار. مودجا مؤذن البشير الأبر ملازم المنابر والمساجد عبد الجبار. أصيلة الاثنين لنعم الجار بين العشاءين في 20 محرم غير الضار. أصيلة الاثنين لنعم الجار بين العشاءين في 20 محرم غير ضار. يوم ذكرى رحلة حبيبي القديم الصار ابن جارة الله مريم بوس الشكاري. يوم ذكرى رحلة حبيبي القديم الصار ابن جارة الله مريم بوس الشكاري. رحل بعد أداء الأمانة سعي الأبرار نعم الرباني الصادق ذو الأسرار. رحل بعد أداء الأمانة سعي الأبرار نعم الرباني الصادق ذو الأسرار. لاح شمسا بازقة والأتراب أقمار تنير وتعلي كلمة الله نعم العمار. لاح شمسا بازقة والأتراب أقمار تنير وتعلي كلمة الله نعم العمار. أراه منافسا مصارعا غيورا في دين الله وسبيله متدينا صبورا. أراه منافسا مصارعا غيورا في دين الله وسبيله متدينا صبورا. لا ييأس ولا يخنط في مشارع الخير جرار وأعضاء الله والدين خائفا منه فرار. لا ييأس ولا يخنط في مشارع الخير جرار وأعداء الله والدين خائفا منه فرار. فاتحة في الصلوات والمساجد جدار تتلى لذكر الله الفرد فكار. فاتحة في الصلوات والمساجد جدار تتلى لذكر الله الفرد فكار. إجابة لكل دعوة وداعيا منارا ناشطا شجاعا لكل عصير ميسرا. إجابة لكل دعوة وداعيا منارا ناشطا شجاعا لكل عصير ميسرا. جزاه الله في الدين والخدمة خيرا مع النبيين والصديقين والمصطفى الوزراء. جزاه الله في الدين والخدمة خيرا مع النبيين والصديقين والمصطفى الوزراء. حضر تشييع جنازتي جمع غفير بعد تلاوة الفرقان والفداء بلسان تفسيري. حضر تشييع جنازتي جمع غفير بعد تلاوة الفرقان والفداء بلسان تفسيري. حضر تشييع جنازتي جمع غفير بعد تلاوة الفرقان والفداء بلسان التفسير. ودفن في نصر صيرة الثلاثاء بجوار المنصور الشيخ مصطفى جگن وسيلتي المغفور. ودفن في نصر عصيرة الثلاثاء بجوار المنصور الشيخ مصطفى جگن وسيلتي المغفور. ودفن في نصر عصيرة الثلاثاء بجوار المنصور الشيخ مصطفى جگن وسيلتي المغفور. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم بقلم محمد المنصور فال تجاء المرحوم مودجين الراحل إلى جوار ربه في 20 محرم
1448 allahuma ighfir lahu warhamhu waghfir lana warhamna bi jaay sina muhammadin matlam bak allahuma salli ala sayyidina wa sallim assalamu alaykum wa rahmatullah di am ay royuwaay ay jëmm yoo xam ne ay mëj suuf la ñu mel ni yow saa boo leen ne jàkk saa yoo leen jàkk rek dem ci yàlla dem ci yonent bi dem ci sëñ Tuubaa ci nga bokk yow sëñ Mansour Fall amiin jërëjëf Fall ak moom aja waay yàlla tampere na woon di di sadi no woon ñu fi ñaari bana waaye li mu wax yow yëpp bi ñu la gisee gis nañ lu faral waaye sëñ bi Baye Fall waaw Baye Fall di leen di siyaare yàlla na ñu boole yow xam nga ne du jeexee noonu na dañu ci gis bu mag bu tedd daanu kay ndax xool sa jabar yàlla yàlla bu dal fan yàlla may la wér ba jàmm rek ñu gisee waaw ma wax fala jógee ñu ñëw nga jógee ñëw ñu ñëw fala xëy ñëw ak sa tey ku ne xëy ndeysaan mooy soxna si ah macha allah sax di nga romb ko mu nga sës ci buntu dispensaire dispensaire te Antoine ah moom day war na noo xamee day jaay moo yor salon borotoom la waaw dégg nga loolu ndeysaan waaye dañoo gën a gis mën na xam nga doo toog waaw yow moom doo toog waaw mais sëñ Saliou damaa demoon sëñ Cheikh maa boole jëw sëñ Saliou ndax sëñ Bay Saara tax dëgg la sëñ Bay Saara waaw ñu ngi fay jëw dëgg Anta kon nag sant rek yàlla boole na juróomi kaam yi ñu doon jàng xam bi doon ñaan yi incha allah